sabri alhamdulillahi wasala abada ala allazi bihi lana alxuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali barkeb borom Tuuba mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di fas yéene continuer waxtaan yu daan amal jëmale ko ci mag ñu baax ñi mag ñi daan ànd ak Sëriñ Tuuba mag ñi nga xam ni seen dund gépp doon ko liggéey Sëriñ Tuuba nekk ci santaane yàlla sunu borom kenn mësee na gis seen ci ay tereem tey nag kon ñu ko daan defee xam ni yee passé waxtaana nan Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan sëriñ Dame Abdourahmane Lo tey nag ñu fas yéene continuer ak sëriñ Massamba Diop Sam borom Daaru Sam waxtaane sëriñ Massamba Diop Sam nag mooy waxtaane yoonu murit mooy waxtaane lislaam mooy waxtaane sëriñ Tuuba ndax ñooñ seen dund gépp dañ ko dund ci lislaam ñu doon jëm yoo xamante ne ay royukaay lan bu leen dee waxtaanee nagam am na ay sañ-sañ yéen yàlla may mais suñ leen dee waxtaanee dinañ ci jariñu ba mën a rey suñuy maas ba mën a xam bu baax ñuy doxale ak jamono ji ñu nekk ba mën a doow seytaane lool ndax ñooñ ci ndigal yàlla rek la nekkoon. sëriñ Massamba Diop Sam nag dafa nuru dugg yoonu murit ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ndax ñooñ booy xool moom sëriñ Dame Abdourahmane Lo ñun ñëwee Pataar ñoo ko bokkale ndax noonu ñaar xam-xam moo leen indi woon Pataar. sëriñ Dame Abdourahmane Lo ba muy jógee Pire di ñëw Pataar xam-xam moo ko fa indi woon déggoon daara sëñ Maam Mor Anta Sali kan mook sëñ Massamba Diop Sam nuroo na nun ñëwee ci yoonu murit wi kan ñoom ñaar ban gisee sëñ Tuuba yàgg na lool kan ñoom ñaar ñu kéemaane lan ndax dañoo gis sëñ Tuuba jamono joo xamante ni gisoon ko yow jafe na lool ñu gis sëñ Tuuba topp ko liggéeyal ko ba mu sos yoonu murit ñu ànd nag moom continuer di koy liggéeyal. sëñ Dame Abdourahmane sëñ Massamba Diop Sam nag mi ngi gën a àdduna atum 1852 ca Kajoor waajuram bu góor mu ngi tudd sëriñ Maysa Diop waajuram bu jigéen soxna Fat Penda Bay waajuram bu góor di sëriñ Maysa Diop moo ko jàngal alxuraan ba mu jógee fi ba fi jógee nag mu dem ci sëriñ Mor Batoor Sarr di kóllëre baayam moo ko jàngal xam-xam nekk ca moom ca daara sëriñ Mor Batoor Sarr ca Sam sëriñ Mor Batoor Sarr nag dafa nekkoon kóllëre waajuru sëriñ Massamba Diop Sam nekkoon xaritam lool noonee la nekkee xarit ak sëriñ Maam Mor Anta Sali sëriñ Maam Mor Anta Sali nag daan def di seeti sëriñ Mor Batoor Sarr bi day seeti sëriñ Mor Batoor Sarr dana ànd ak sëriñ Touba nee neen bis bi sëriñ Massamba Diop Sam njëkk a gisante ak sëriñ Touba sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa seet sëriñ Mor Batoor Sarr ànd ak sëriñ Touba bu ko seetee ànd ak sëriñ Touba moom dafa bëgg jàng ak jàngale lool bu mu ñëwee ci kër gi mu sars ci daara ja ci la gisanteeg sëriñ Massamba Diop Sam bu mu ñëwee fekk sëriñ Massamba Diop Sam di jàng risaala nee na sëriñ Touba leeral ko ci ay leeral yu am solo sëriñ Touba ne ko ni dangay dem jàngiwaat su ma ñëwaatee danaa la toppal. nee na sëñ Maam Mor Anta Sali seet suwaat ñaareel bi yoon sëñ Mor Batoor Sarr ñu ko seet suwaatee àndaat ak sëñ Touba demaat ca daara ja laaj sëñ Massamba Diop Sam ma ko ni jàngal nan ma ko sëñ Touba toppalaat ko neen ma am dégg goo xamante ni kéemaan na ko déggu kéemaane lool ci moom daal waaw kéemaane lool ci moom leer ci moom lool. nee naan bi sëñ Maam Mor Anta Sali ànd ak sëñ Touba ñibbi nee naan toog ay fan sëñ Massamba Diop Sam tàggu sëñ Mor Batoor Sarr ni ko ni man de damaa bëgg a seeti saggan doomi Maam Mor Anta Sali ji fi ñëwoon dem foofu yokk fa xam-xam sëñ Mor Batoor Sarr
jox ko ci ndigal kon mën ngaa dem. nee na ba mu ñëwee Pataar fa la gisanteeg sëñ Tuubaa. nee na ba mu ñëwee Moodu Mbàkke la doon laaj sëñ Moodu Mbàkke. nee na ñu ko fii de Mamour Diarra fa am ñu ko nii du Mamour Diarra ko day def saa su ne mi ànd ak waajuram bu góor rek. ñu kon kan de sëñ Bàmba la. nee na ñoo yóbbu ko sëñ Bàmba mu wax ko ne ko man de damaa ñëwoon seet si la ndax bi ma jàngalee risaala toppalal ma ko ba léegi man daal danga may kii man daal dama ci am déggu kéemaan daal ma tax mënatuma toog sàmm moo tax mu bëgg a ñëw fii kon ne jàng fi xam-xam nekk ak yow. Sëñ Tuubaa ne kon mën naa ne waaye Masamba Diop ku nekk ak dongo boo xam te ne amul reer ba di nga mën a nekk ak man. Masamba Diop nag sàmm na ko ni dëkk nu mu def de surga mën na faa def dëkk nu mu def surga mën na faa def nee na sëñ Masamba Diop sàmm noonu la nekkee di jàng ci daara ja ak a jàngale. nee na nekk na fa ay bis nee na benn bis jëwriñu daara ji ndax daara ji da daan am ay tool yi daan bay jëwriñu daara ji ni képp ku sukk reer bu ëllëgee di nga bay saw sas ndax sëñ Tuubaa dañ ko daan sas jamono jooj noonu ndax boobu xamoon ñu la nekk ci moom jëmmi Sëriñ Bàmba ji rek la daan gis ci zaahir ni képp ku sukk ci añ bi reer ci ndab li reer bu ëllëgee di nga bay saw sas. ban pare sëñ Tuubaa na ko ni Masamba Diop jëwriñ ji li mu doon wax léegi xam nga ko ki muy waxal sëñ Masamba Diop Samb ne ko de yaakaar naa de man lay waxal man mii gan di doog a ñëw. sëñ Tuubaa ne ko sàllaaw day waxtu ak yow man mii lay waxal man mii xamante ni sama loxo yi jubluwul pour bay moom man lay waxal. sëñ Masamba Diop Samb ne ko ni fekkee loolu la bu ëllëgee dinaa bay saw sas béyaale sama sos. kan sëñ Masamba Diop Samb war nañ koo santaat bu baax gërëm ko di koy ñaanal baax ndax moom de kéemaan la ndax moo njëkk a wàcce Sëriñ Tuubaa ci yoonu murit ci liggéeyal ko moo njëkk a liggéeyal wàcce ko ci liggéey. nee na ban xëyee sëñ Masamba Diop Samb bay sasam béyaale sa suuf Sëriñ Tuubaa. nee na ba ñëwee ñu koy léewaale naan ko dangaa waane Sëriñ Tuubaa ne ko ni donc de lu ñu wax ci yow ñu ko ni sëñ Masamba Diop Samb ne ko ni nee nañ de bu ma bàyyee saw sas ba yàlla sama sas moo ñëwee kenn du ma xar añ ndax damaa waane. sëñ Tuubaa ne ko ni bu ëllëgee xamante ni amul añ amul reer ca loxo tut bii moo fay séddale danaa la sédd ba mu doy sëkk. kan sëñ Tuubaa sédd na sëñ Masamba Diop Samb ndax moo ko njëkk a wàcce ci liggéey kon loolu ci bokk na ci kéemaan yi ko sëriñ Tuubaa defal sëñ Masamba Diop Samb nee na ko ëllëgee loxo bu tut bii moo fay séddale ci danaa la fa sédd ba mu doy sëkk. sëñ Masamba Diop Samb nag noonu la def di wéyal ci daara ja comme sëñ Dame Abdourahmane Lo nekk fa di jàng ak jàngale doon professeur ak élève ci daara ji. ku mel ni maam Thierno nekkoon rek Sëriñ Tuubaa xaritam la lool ñëpp xam na ni Daaru Saam ak Daaru Muxti sorewuñ lool ci ay xarit lan lool suñ maam Thierno mi nga xam ni Sëriñ Tuubaa daan mas na ko woo ni kon jàngal ma alxuraan maam Thierno di jàng alxuraan Sëriñ Tuubaa ni ko ni Thierno ni ko ni Mbàkke moo si alxuraan ji de wér na noonu la ko yàlla bindee ca lawhul mahfuus Thierno mu ko ni Mbàkke mu ko ni yow Thierno ñëwoo ko yàlla bind bis ni ko tey araamal naa bokk yow benn lal maam Thierno mi nga xam ni xarit la woon lool ci sëñ Masamba Diop Samb ak maam Cheikh Issa Diène ak maam Cheikh Ibrahima Fall. noonu leen wéyalee nag ba Sëriñ Tuubaa jot ndigal ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu ko naan ko rabbi ashaabaka bi himma wala turabbihim bi darsi faaxat naan yoral sa taalibe yi ci yite te bañ leen a yar kese si jàngale. boobu la Sëñ Tuubaa woote ni képp koo xamante ni jàng rekk la indi ci daara ji man ngaa dem képp koo xamante ni li mu bëgg nga bëgg mi jëm ci yàlla sunu borom nga ànd ak man. nee nañ booba daara ji wér na lool ndax ñëpp presque xaj ba dem nan ñu néew fa des. boobu la Sëriñ Adama Gueye jaayante doon ko njëkk a jébbalu
sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ topp ci sëriñ Massamba Diop Sam di ñetteel bi moom leen waxtaanee mooy ñetteel bi ñu jéblu sëñ Tuubaa kan kooku tel naa xam sëñ Tuubaa teel na koo jox boppam avant yoon wi sosu joxoon na ko boppam bi yoon wi sosu bokk na ci njëkk a jaayante kan moom léppam sëriñ Tuubaa la muy sëñ Massamba Diop Sam noonee nag la doxaleek ànd ak sëriñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa di yar taalibe yi jiite ànd ak donga yi ba sañ ci dëkk yi Daaru Salaam ak Touba noonu la sëñ Massamba Diop Sam ànd ak moom ba mu sañcee Touba ci la defoon ñeenti kuréel ya benn côté bi mu teg fa sëñ Ndam Abdourahmane Lo bi ci des Cheikh Ibrahima Fall bi ci des sëñ Massamba Diop Sam bi ci des sëñ Ibrahima Sarr Njaañ te la ne di wéyal ba sëñ Baara feeñu jamono ci atum 1891 boobu leen sëñ Tuubaa woo leen am ngeen gërëm na ku ne wax li nga bëgg dina bis boobu maam Serigne Fall daa xëy ni doom wàcc leen gën gi gën a jamono moo jël tànk bi teg ko ci jant bi moo tax mu niis wàcc leen nee na mu demee sëñ Tuubaa neen sëñ Baara mii de mu indaale seen gërëm wax leen li ngeen bëgg ma defal leen ko yéen ñëpp boobu la maam Serigne Fall ni ko ni ma lay gën a bëgg rek Mbàkke maam Serigne Sarr Njaañ ni ko ni naa woy ci ndigal sëñ Daam Abdourahmane Lo ni ko ni képp koo xamante ni ci sama waajuru jigéen la bokk dugg safara képp koo xamante ni sama waajuru góor la bokk dugg safara murit bu sukk jëmbulu bàkkaar bu mu def ñu nar koo dugal safara nan ma defal kattanu malaaka yàlla teg ma ko sëñ Tuubaa ni ko ni sëñ Massamba sëñ Daam Abdourahmane Lo mën naa ñaari njëkk yi mën naa ne mais bu mujj bi segam ay bàkkaar la kan day ànd ak jaamu yàlla da ngay naafila kaamil ñaari rakka guddi gu jot nee nañ sëñ Daam Abdourahmane Lo def na ko 54 ans ba kër bu fiy jógee mu ñëw si sëñ Massamba Diop Sam ni ko ni loo bëgg ma defal la ko sëñ Massamba Diop Sam ni ko ni Mbàkke de man li ma bëgg de yaa ko gën a xam mais li ma bëgg nga gën moo xam boo ma koy defal nañ ci boole ak nite kan sëñ Massamba Diop Sam ak nite la doon ñaan sëñ Tuubaa ñëpp xam na ni loolu ko sëñ Tuubaa lam ñaanal sëñ Tuubaa defal na ko ndax ñëpp gis nañ njabootu sëñ Massamba Diop Sam ci yoon wi bokk na ci ñi ci gën a nite ñi ci gën a yeewoo ñi ci dàq joxe addiya ci yoon wi sëñ Tuubaa yi waa kër sëñ Massamba Diop Sam te kenn di leen dégg ci leen ñu doon ay jàmbaar loo ci yoon yi kon ñaanam googu mu ñaanal sëñ Tuubaa defalal na ko nee na ba mu jotee gërëmul sëñ Tuubaa loolu nag ba mu fa jógee ci da am ndigalu sëriñ Tuubaa mu sanc Daaru Sam nee na sëñ Massamba Diop Sam ci la sancee Daaru Sam nee na mas naa toog Daaru Sam bis am li wax ci nopp bi di dem ak dikk nan ko Massamba Diop yéex a wuyu ji day delloo ab cër te wàll yu moom lee su ko aw des yéex a wuyu ji day delloo ab cër ca wàll yu moom lee su ko aw des nee na sëñ Massamba Diop Sam ñëw njaareem wax ko sëñ Tuubaa ni ko ni yenn saa yi day def barke nuyoo fanu gudd nuyoo aljana nuyoo may nuyoo tawfeex nuyoo leer nuyoo su ñëwee ci man ni ma sa taalibe sàngam gërëm nga ko dañ koo bëgg a may sunu bopp waaye tey jii Massamba Diop tey ñëpp a ñëw Massamba Diop Sam gërëm nga ko ñëpp a ñëw ni ma si Massamba Diop Sam gërëm nga ko dañ koo bëgg a may sunu bopp looloo tax nga doon dégg kàddu googu noonu ba mënoo téye sa bopp kan sëñ Massamba Diop kenn na teblawul ngërëmam sëñ Tuubaa nee nañ sëñ Tuubaa mas naa woolu sëriñ Njaase Siise di waajuru góor ci sëriñ Mor Mbay Siise moo njaarim
moo ko soxna Mariam Gadiaga ñoo ko meññ ñoom ñaar. sëñ Ndiassé Cissé du nekkoon ko jàmbaare loolu ci alxuraan nee na sëñ Tuubaa mas na ko woo bis ñu ko ni sëñ Ndiassé Cissé man de damay dégg nii da nga man alxuraan lool sëñ Ndiassé Cissé ni ko ni ñu ngi koy wax ci man de waaye wóoru ma sëñ Tuubaa ni ko ni sëñ Ndiassé ba man nga ma jàngal Ali Imran ak Nisaa yi ak Baqara ma dégg nee na sëñ Ndiassé Cissé jàngal ko sëñ Tuubaa ne Ndiassé sëñ sa alxuraan ji de wér na lool alxuraan ji de wér na mu ne dama doon sàkk nga bindeel ma kaamil nee nañ sëriñ Ndiassé Cissé bindal ko kaamil yët ko sëriñ Touba bind kaamil yët ko sëriñ Touba ba bindee kaamil yët ko sëriñ Touba bég ci lool nu ko de kaamil bi soo demee nga joxal ma ko sëñ Massamba Diop Sam mu woddul ma ko ne ko ni ñaata lan daan woddoo kaamil ci yow ñoo ko ni ñetti dërëmu nguur de lañ ko daan woddoo ci man nee na ma kon boo soo demee nga joxal ma ko sëriñ Massamba Diop Sam nee na bu ñëwee sëriñ Massamba Diop Sam jox ko kaamil bi bind ko lettre nee na bu ñëwee sëñ Ndiassé Cissé jox ko lettre bi ko sëñ Tuubaa bind kaamil bi nee na bu ñëwee sëñ Massamba Diop Sam nee na bi mu dikkee si sëñ Massamba Diop Sam ni ko ni sëñ Ndiassé ñaata la naan woddee kaamil ci yow ma ko ni ñetti dërëmu ngudd nee na sëñ Massamba Diop Sam jox ko 300 dërëmu ngudd ne ko ni demal boo demee kaamil bi joxal ma ko sëñ Tuubaa ca man nga bàyyi ma ak lettre bi moo ma gënal mbindum sëriñ Tuubaa mi mu bind moo ma gënal kaamil bi nga joxal ma ko kan loolu bokk na ci kéemaani sëñ Massamba Diop Sam nee nañ bis sëñ Massamba Diop Sam ak maam Serigne Fall ma sama toog sëñ Tuubaa ne ko ni leen jataay bii de ñett ñi de am na koo xamante ni ñetti fan a ko dese am na koo xamante ni ñetti weer a ko dese am na koo xamante ni ñetti at a ko dese kan ñëpp xam na ni booba sëñ Massamba Diop Sam moo dese woon ñetti fan sëñ Tuubaa dese ñetti weer si maam Serigne Fall dese ñetti at bokk na ci kéemaan yi nee na avant jataay boobu sax mas nanoo après jataay boobu la mas nanoo toog moom ak maam Thierno ak beneen jataay si réew ñi moom maam Thierno sëñ Tuubaa ne ko ni ñu ñett ñi de suñu borom nee na da cee soxla kenn Massamba Diop Sam sëñ Massamba Diop Sam ne ko Mbàkke de man la kan de man la ndax mas nga maa wax ni ma doo mës a dégg sigil diggaale sa sëriñ kan maa leen njëkk a dem maseen nga toogaat wax ni ñun ñaar ñii de Thierno moo ñu fi mujj ndax daa am liggéey bu ma ko bëgg a liggéeyloo kan du yow du Thierno kan man la sëñ Tuubaa ne woon akasa sëñ Massamba soo déggee ma la koy laaj dama bëgg noonu laaj foo ko bëggee sëñ Tuubaa ne ko ni fii de lan ma moomee sëñ Massamba Diop Sam ne ko ni fii de lan ma moomee waaye Kajoor de lan ma miine kan bàyyil ma dem Kajoor ne noonu sëñ Tuubaa ne ko ni àndal ak maam Thierno boo demee dina la taxaw ba toog fa ban miraas la ba pare ma doog a dellusi nee na boole ko maam Thierno ba mu demee ñee toog fa ab diir sëñ Massamba Diop Sam wàcc liggéey nee na maam Thierno sax la ko boole woon ak maam Cheikh Issa Diène yónnee ci maam Cheikh Issa Diène mu ñëw fa ñoom ñaar toppatoo ko nee na ba mu wàccee liggéey ñu bëgg koo dugal ci pax mi nee na fi ñu ko def diis lool kenn mën koo yëkkati mu jaaxal leen lool kenn mënta yëkkati sëñ Massamba Diop Sam nee na maam Thierno fatu lu yàgg génnaat ni nan ma woowal ñeenti Abdoulahi ak ñeenti Muhammad ak ñeenti saxaaba yu Rasulullahi Ousmane Omar Aliou Babacar bu nañu woo ci ñeenti nit nee na ba ñëwee ñëpp muy fukk ak ñaar ñeen ñi doo koy yëkkati mu doo ko jóg nee na maam Thierno jaaxle lool ni ciy sëñ Tuubaa moom de ñëpp a ma yéeme nee na moom ne maam Thierno ne ko ne maam Cheikh Issa Diène de mën ngaa dem sëñ Tuubaa ne ko lim ñuy digaloon de
def nañ ko mat na sëkk miraas bi moo ci des ci dinaa ko taxaw nee na maam Cheikh Issa Diène dem wax ko sëñ Tuubaa ne ko ndaka duggoo ba nu mu demee ak sëñ Massamba Diop Samb nee na maam Cheikh Issa Diène nettali ko ni ko de bi demee ba koy dugal ban koy yëkkati dafa diis lool ñu woo maam Thierno dugg génnaat woo ñeenti Abdoulahi ñeenti Mohamed ñeenti saxaaba yi rasulullahi ne leen de sëñ Tuubaa ne ko Issa ma kon Mbàkke ni kon soo gisee loolu de sëñ Massamba Diop Samb dafa jaayanteeg boromam ni ko ni bala maa dugg ci pax mi dina dugal àjjana ñeenti junni nit ñu war na dem safara loolu taxoon mu bàyyi na dugg ci pax mi loolu de la jaayante woon ak boromam kan sëñ Massamba Diop Samb bokk na ci ñi kéemaane lool moom te lépp gërëmal sëñ Tuubaa rek moo leen ko may ak nekk ci diggali sëñ Tuubaa yi saa su ne ànd ak sëñ Tuubaa ca ba muy naqari kan ñooñu kéemaane leen lool ñu war leen a gën a santaat baax ndax ñooñu wan yoon wi ñooñu wan fi ni jaar buñ toppee seeni tànk rek di leen jariñu saa su ne bis boobu mu bàyyi ko nag mu fi bàyyi ko 26 safar ci atum 1926 moom dafa bàyyi ko Sëriñ Modou Diop moo njëkk a toog xalifa doom 1963 Sëriñ Bassirou Diop toog ci 1974 Baye Sëriñ Diop 1979 Sëriñ Mourtala Diop topp ci 1981 ba Sëriñ Abdou Samad Diop moo fi toog 2005 ba mu fi jógee Sëriñ Abdou Wahab Diop moo fi toog 2005 ba jamono jii nii Sëriñ Abdou Wahab Diop mi xalifa Sëriñ Massamba Diop Samb kan ñoo ngi ñaanal Sëriñ Massamba Diop Samb yàlla yokk leeram taas ñu say barkeem di ñaanal Sëriñ Abdou Wahab Diop di nekk xalifaam jamono jii nii yàlla guddal fanam lool ba lépp lum naalal bàyyam yëpp matale ko ba mat sëkk kan mbokk yi ñëw leen di santaat bu baax xam naa ni yeneen yi ñëwaat di leen ko wéyale ci yeneen mag di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah